sëñ bi mayaat ma tuuti rek xam naa ki may xaar si yoon bi la nekk dafa ñëwagul rek xam naa ni yàgg naa fi waaye may ma 2 minutes rek. soxna si xaar moom mënatuma wax quoi damay tëj parce que restaurant bi 3 heures du matin la war a tëj mais yërëm la ma la yërëm moo tax ma bala fi nga toog ba léegi 5 heures du matin jot na paa yaa ngi noonu di salaatu waaw restaurant bi ñëpp dem nañ yow nga toog rek di xaar ki ngay xaar boobu ñëwul ba léegi dootul ñëw même bu bëggoon ñëw kooku mënatul ñëw waaw leer na ma jëkkëru jaamur ga bëggoon iri fii jabar ji téye ko waaw mënul ñëw yow di nga toog fii rek di dundee yaakaar waaw yërëm dama la yërëm mais nag gëmal muñal rek muñal. yow dimbali ma man su may muñ yow sa yoon nekku si yow doo dugg lu sa yoon nekk rek. li nga fi wax yëpp kenn wax loowu la ko heure bi daa gaaw rek waaye yàgguma fi. en tout cas daal man sa mère bu ma ko sippi man defuma la dara ki ngay xaar moo mënatul ñëw waaw mën na am dëkk bi moo neexul si côté mag ba dara parce que yeneen i jàpp nit ñi mooy loolu quoi woo nit kaay ñum restaurant rek ñëw toog moom mu ñëw war a gérer lépp ba pare jox la passe taxi loolu tamit nekku ñëpp ko mën góor ñi mën nañu signer contrat mi bëre du noonu waaw du noonu muñal waaw koy mun rek nga gëm ni waaw kooku moom baare ko waaw dugal ko liste noire léegi ku la fi bàyyi 3 heures ba 5 heures du matin kooku amul xol. dama ni góor ñi yéen ñëpp a yam bi nga xamante ni du ñëw mënoon na ma ko teel a wax. dama ni la nit daal day wax li muy def ay baadoole ngeen rek man sax maa ko def man muy dugg si yéen ba naan damay toog fii di leen xaar. wuyu ma bu ma si xas man dama lay xelal tong dama lay xelal jukkoy tubaab gi ngeen bëgg jël bëgg ko def seen jukko moo doxul 1 2 3 kañ dem restaurant góor yi dofatuma restaurant boo fa demee mu dee 50 000 dina fa des waaw ak paasu taxi ñëwagul loolu benn góor du attanu ko si dëkk bu métti bii waaw bu beneen yoonatee nag danaa ko kaay seet ma sama kër waaw bu ñëwee sa kër boo fekkee dëxin reer ngeen bokk ko boo fekkee fonde ngeen bokk mu xam yow mii si kër la fekk kooku da lay respecté bu wax ful la mu wax ful la. man waxuma kenn kaa dem restaurant moom moo ma wax daf may invité restaurant man sama kër baay gee ma nekk am naa lu ma lekk am naa lu ma naan yéen nag ay baadoo la ngeen. la mooy 50 000 day dara man su fayul sax man ma fay. te dinaa la xamal leen bu subaa bu la wooyee bu ko jël bu la wooyee téléphone bu ko jël parce que xam naa góor ñi góor laa da lay woo naan non dama sangu ba pare ni xaar ma sa sama costume bi tëdd noonu xaw fatigué fat jaar fa nelaw day sóob nelawul xam na ni restaurant bu ñëwee du ko arrangé rek mu bala fi wala jabaram téye ko waaw des fois dañuy am seen jabar bëgg gént nu génn man sax yor naa système yoo xam ne boo bëggee rëcc mën nga ko def waaw somnifère nga koy jox mu naan waaw nu koy xelal loolu waaw nee na ko beneen ne na jox jabaram somnifère mu naan nelaw mu mën a rëcc. juguma laa la wax fi ma toog du ma fi jóge te yow sa yoon nekku si man damaa ñëw fii toog jàpp sama njaboot di xaar ki may xaar yow nag moom dangaa bëri wax. gis nga nag ñàkk kersa ak dëgër bopp moom ku lamb si dëkk bi rek moo la lambal waaw jukko jooju moom bu nga bàyyi ko mu la koy teel a wax rek waaw man ma lay xelal nii nga may ñàkk kersa nii day tax nga gën fi des rek gën fi yàgg waaw daan na yàgg di la bàyyi si restaurant yow kese de ba ñëpp dem nga toog.